ngeen jëf mbokk yi ñuy topp saa su ne wéy leen tey abonné tey partagé vidéo yi bu baax a baax mu mel ne que nag lii di armée nationale bi daal ñoom nag ñi ngi artu politiciens yi di leen wax seen politiciens yooyu daal di ngeen si génnee armée bi ba mu set wecci kii di président Idrissa Seck nag moom nag am nag mbiccoo mbaaloo si ab partem boobee si wàllum troisième mandat si Macky Sall daal partem boobee daal am nañu si ànd am nañu si àndul ak ki xamante ne si moo di président Idrissa Seck. lii di waa Yewwi Askan Wi ak waa Aminata Touré ñoom nag seen invitation bi li nga xamante ne si ne gouvernement bi joxoon na leen ko pour le 4 avril bi daal ñoom daal refusé nañ ko carrément lankal nañ ko ki nga xamante ne si ne moom moo di njiitum réew mi. Ousmane Diagne nag moom ñu bëri ràññee ko si internet bi moom nag lii di dikk convaincre na ko kii di président Macky Sall nag bu mel ne si tey jii nag bu 20h jotee nag dina def discours à la nation nag ñi ñëpp war kaa teewlu xaar ko ba xam lan la président Macky Sall nar a wax ay doomi Sénégal yu doon dem Espagne bàyyi ko woon fële sa Tunisie ñoom nag ñoo sa ñàkk seen bakkan mu doon lu metti lool yàlla leen yàlla xaare àjjana firdawsi yàlla na yàlla jàmm yàgg suñu réew mi di Sénégal kii di Père Goudiaby Atepa nag ma ngay artu nag di wax na rek politiciens yi rek buñ bàyyiwul seen xeex xuloo bii daal investisseurs yi daal duñ sawar wala tamit képp ku naroon investir fii bu moytul doo fi ñëw wala